position bi té biñu ci bëggol moy buñu duggé mëna am suñu liberté bu mëna tax ku fa mëna tok ñu mëna wax ak yow li nga xamanteni mom moy dëgg ak yobënte ak tan ak tan woowu votel ak ñooñu nga xamanteni votel ñu amé nañ leen tan go xam amna fu mu tambalé waye amul fu yé té dinañ déllu ci wat ci yé ngir tan leen gëre leen waye ndou ci parti yi gëna tan ngir tan di leen di ñu né déglu leen di ci suñu nopp dégg leen suñu gafaka ngir ngeen wax ñu li nga xamanteni xam nañu ko ba ba ak seen dund yi ngir ñu ñëw assemblée nationale ëmb bo nak ñu tek ko fa lepp lu am jëriñ ñu waxtane ko lepp lo xamanteni amul jëriñ ñu askan bi yalla nga bu ñu ci dé té bu ñu fa non képp kuy ñëw and ak ñun té ñoo ngi talal suñu loxo doomu Sénégal yépp ngir li ñuy def ñu gën ko mëna def ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ngir ñu gën ko mëna def ngir ñu gën ko mëna taxaw ngir ñu gën a mëna saytu Sénégal bi nga xamanteni moom lañu bokk té assemblée nationale dafa am solo c'est le lieu par excellence de la démocratie du débat démocratique mo da wala me dekk bu melni français bu ñuy financer sax parti politique dañ leen financer en fonction ci sen représentativité au niveau de l'assemblée nationale comme kenn waru ko tiaxal kenn waru ko foy kenn waru fa nekk fa tax kenn waru fa nekk saga képp ko xamanteni yu xoo ak saga ak xaste yàpp nga ne mooy tax ñu yóbbu la ba xamal ne ko wax sa askan la képp ko xamanteni yit tànn nañ la ñoo ngi lay ñaan ña la tànn bu leen wor bu tax seen yaakaar kon ñii ñu tànn tey dañ ñoo tànn ñun ngir jàpp ne lii ci ne am nga lu ko gën mooy système bii dañ ko war a soppi bu président Abdoulaye Wade dañ ko war a soppi lii bi ne dañ ko war a soppi doxalin bi baaxul choix bi choix des hommes comme des femmes dafa def il faut que ñu accepter de les meilleurs sénégalais confier leen les postes les plus stratégiques pour ñu doxal ba pare ndaw ñi encore une fois ñi nekk ay xale di jàng maa ngi leen di digal ngeen gën a jàng gën a góorgóorlu ñi ci yor métier maa ngi leen di digal ngeen gën ko fonk gën ko mën te bañ ko caaxaane ñi nga xamante ni seen i wayjur a ngi dund maa ngi leen di ñaan ngeen fonk seen wayjur te wek leen fonk leen leen wek leen leen dëgg leen leen soo bëggul sa wayjur soo bëggul sa kër soo bëggul sa espace immédiat mënoo amal ngir pénkil ku la dencit day nax boppam rek kon ndaw ñi bu leen kenn sorinoo seen i wayjur bu leen kenn foofu lay jeexale bariloo Sénégal Sénégal dëkk bu mag la yàlla defal nañu lépp réew mu yàlla bëgg la lépp am nañ ko boobu ba tey li ñuy sonal rek mooy dañuy dénk ay yaafuus rek ak ñu ñàkk yërmande rek waaye lépp am nañ ko kon nañu góorgóorlu bu baax fonk li ma leen wax léegi li nga xam mënta ñàkk te dinañ leen taxaw dinañ taxaw culture bi ak ñi nekk dans les métiers de la culture dinañ taxaw sport bi ak ñu nekk dans les métiers du sport di ci yëngu sonn ci dinañ taxaw mbay mi waxatuma sax agriculture ñun on parle des métiers de l'agriculture waxatuñ sax élevage on parle des métiers de l'élevage waxatuñ sax pêche on parle des métiers de la pêche te loolu pour mu mën a am dañuy taxaw jëmm ngir que le président de la république ak le gouvernement du Sénégal convoqué sans délai bu ñu defee gouvernement bi un conseil ministériel sur l'industrie parce que industrie mënta ñàkk wala un conseil présidentiel sur l'industrie kon loolu lu ñuy dëggal la lu ñuy taxaw la kon ñun ñi nga xamante ni mooy la coalition des serviteurs bi nga xamante ni suñu borom defaloon nañu tawféex ak
sonni ak ñaax ñu ak dénku ñu ñu jité ko ñoo ngi wax ak sonu Sénégal ne leen nekkuñu fenn nekkuñu ak kenn ku dul opposition Sénégal bu dëgër boo xamante ni opposition Sénégal bu dëgër boo xamante ni kenn du ko moom kenn du ko fooy kenn du jënd mborom kenn du jënd yaakaar yi nga xamante ni daf ko am ci Sénégal waaye bu dëggu lay doon bu am xam-xam lay doon bu am teggin lay doon bu bëgg Sénégal lay doon bu bëgg magi Sénégal lay doon bu jox cër Sénégal lay doon bu ittiwoo Sénégal lay doon fàcce boppam assemblée nationale ñun ay destin personnel yóbbuñu fa ay ambition personnel yóbbuñu taxawal Sénégal moo ñu ko yóbbu te Afrique lii moo tax mu darbe peut on ne s'interroge pas on s'interroge sur le nombre de mandats mais on s'intéresse pas du mandat qu'est ce qu'on va faire du mandat ñun ce qui nous intéresse c'est ce qu'on va faire ça bu ñu xëyee lan la ñuy def ci kuuruté boobu ak yaakaar yooyu sénégalais jox ñu ak technique ci sunu kaw donc loolu moo tax tey la position wala le statut bi ñuy am comme ni ngeen ko xamee bi ñuy am comme ni ñu ko xamee mooy loolu sénégalais yi bëgg ci ñun mooy taxaw taxawaay boo xamante ni dëgg lay doon itte lay doon taxawaay boo xamante ni bu am njëriñ lay doon pour askan bi di leen wax ne seen yaakaar yi dégg nañ xam nañ te duñ ko war mukk ci at bi insha allah dinañ leen yuuxule seen jafe-jafe bu wér saa bu ngeen gestoo di ngeen ñu gis loolu moo tax liggéey bii ñuy def dañ ko bëgg ànd ak yéen moo tax ñu leen di tàggal seen loxo ni leen ñëw leen ñu ànd mun naa nekk ñu soppi réew mi teg ko ci yoon woo xamante ni mu mucc di ñaan yàlla mu yóbbu ñu ci li nga xamante ni moom mooy rentrée parlementaire bu mucc ayib ñu dem taxawal leen assemblée nationale taxawaay boo xamante ni bu mucc ayib la boo xamante ni Sénégal da yàgg naa am assemblée nationale waaye ñii ñu gis ñu dugg assemblée nationale bii ah gis nañ ci ñoo xamante ni de suñu yaakaar dal na ci lool ne duñu bàyyi mukk Sénégal duñu tas yaakaaru Sénégal te loolu alal du ko jënd am na ci loo xamante ni alal mënu ko jënd yaakaar bi nit ñi am ci yow yaakaar bi xale boobu am ci yow doon la topp doon la topp di gëm la yaakaar la bëggal voté ak yow mag ñi di nekk ak yow kilifa diine yooyu woo la ne la am nañ yaakaar ci yow waaw loolu nan nga mën a dem nan nga mën a demee sàmm ko ci ab table di ko jaay loolu kenn mënu koo jaay di loolu amul njëg loolu poste jënd ko privilège jënd ko honneur jënd ko loolu benn njëg rek la am muy ngërëmal yàlla ni nit ki di woore suba ba ngoon jot pour doge gendarme ak yu baax yooyu ñuy doge noonu la nit di doge ci adduna ci woore ci yu bari yu bari da nga koy woor ngir nga doge ngërëmal yàlla ak ngërëmal ak seen Sénégal kon xam ñoo ngi leen di xamal ne lu jiitu ngeen ñuy xam ci toogaay yéen ñu toogoon la ñu wooroon tey lañ ko gën a woor te incha allah dinañ ko ànd ànd bu mucc ayib maa ngi leen di gërëm di leen sant di wax ne dama koy tënk rek